xam ne ndaanaan kulli fatrin moo taxaw nii xale bi dafa mën a bind mën a wax mën a way di espoir bu mag nag pour Sénégal ci musique bi kii mooy Dip Doundou Guiss tey ngeen di waaru Mbaye dugal ko est-ce que ça va am bi jël sa boss kii mooy su ma nee benn dañuy commencé ndool turam di ko dagg benn Doundou Guiss ak leen loxo yi Dip adduna gi lay seetaan maa ngi te dëgg gëm sa papa ji sa xol bu baax a baax léegi tojal fi xaabaale sa yére ngi fii loxo yi ci kaw ak kaw hey tere dina seen diggante si sa baxu bakken di sa demande asuma rey tana kan nga fekk sa ak suba seen tere wala terek ya parce que limaana mu suñu ci kire sa de sama suñu dem furu ci jafe ko comme ni jafe buntu ci des su meta de sa gagal li mu ci dundu gi taxaw ni gën a mat fu wala bi moom a gën a gudd lu bi rapport yëpp wala tegale duñu ci ci dafa di joba ni bouge même loolu di wax na la kuta chef ñoo ma mën dañ ko prouver yoo ma dañuy tàgg pour nga tee ñoo fi ne dama takk capitaine loo gis ma si di teg ci abibé joxoon ma album bi ñu songu amitié ñoo xam ne mbedd bi mel sama ko nga bëgg a fay sama clip bëgg a jouer seen film ñame rey ñame créé dama sik yoo gën a bu simple yu nee na fu la jël Dakar waaye Dakar kenn du jënd fulal ma mbokk man aw ma jot mu indi bu ma no bëre ko tedd amee seen turandoo man ak maa jafe tax mu gindi bu magandoo ak ay pala bu suuf la tax ma toog alal mag sama kàddu te dootul toog arrêt ene bu la demale Youssou Ndour yëri bari mel ni you gisa fa mel ni Youssou Ndour gisa fa mel ni you ñeme ris ñeme sit minis disque club TFM RFM Rock Gambia Awards ene bu la demale Youssou Ndour gisa la demale Youssou Ndour TFM RFM Rock Gambia Awards TFM RFM hey tout le monde Youssou Ndour Youssou Ndour ane Youssou Ndour Youssou Ndour Youssou Ndour Youssou Ndour ci kaw Youssou Ndour Youssou Ndour Youssou Ndour Youssou Ndour Youssou Ndour Youssou Ndour hey Youssou Ndour Youssou Ndour Youssou Ndour mooy nit ku baax am terang nangoo liggéey mel ni xaw su jallo jiiri baax xaw su jallo seen musuwaay nabe seen musuwaay Youssou ngi nii xaw soo ngi nii nit ku dugg sa ji lay check munoo ñeme kee bëgg ragal a maat ku ñàkk sa ragal a maat kon réew ma rabo ma yàgg tekki woo rajo nga tàkk tàkk nga bàq nga tàkk bu déggeen ma yéene yéen jëf day ba bay bëgg seen kër yéegeen ma jërë ngeen jëf way bu demee du naan da may sul si pax bi dangaa jum si gas aussi ñàkk di teg du duñ ko sëkk di gën a suuru ci as dëkk suufu jokko ak buuju xal tur fi man di wër sa lépp si moytu tax nga jur fi wax wàcc naa ba sam wàccu fees tokki naa ba sam parpos fees way ko laaf ma doon gasoon rek la tekki woon maalo way jox ma tax nga am kat yoon dama daal di def di leen jam complet ci solution de dak rambo biñ ko ma tekki moom mooy sa jeex yu doo ko yëgal waay yu doo ko yëgal yu doo ko yëgal waay yu doo ko yëgal waay yu doo ko yëgal ci kaw yu doo ko yëgal waay yu doo ko yëgal You go
Taba Diouf yu ala yaa ngi ni ada dip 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 yëkkati leen loxo yi yuxu leen Caane Fay ça va content nga tey nice merci à tout C'est ton ami qui est content, non? Voilà, c'est bon. Merci Lip. ndeysaan C'est à toi, Nelson. Sénégal mu ne dama bëgg ngeen def maximum de bruit pour Youssou Ndour s'il vous plaît. fii pour ma fi yegg ba wàcc te jéem ma ñaari baat yi dama dégg ñu naan le roi Afrique ndeysaan waxuma la Afrique waxuma la mbalax waaye képp kuy dee micro yaay papaam képp kuy dee micro di wéy yaay baayam guddal fan yàlla la yàlla sàmm merci beaucoup. Ami tàcc leen di bu baax